wéradi ay booy yee dof texte di ay sa tàkku rappeur ne ko fa la buy fay waxaat du bëri wax li la ñor la ay Jules Kana est-ce que moo ngi baax foofu ladies and gentlemen dégg naa ne nem bi Jules Kana borom BVG waaw di leen jox rendez-vous rek comme ni mu waxee woon BVG moom ñëpp xam nañ ko quoi su lu mu yëngu lu ne rek day am doole te lu mu woote lu ne gars yi ñëw te ñëpp xam nañ ne BVG moom tim bu ndaw quoi benn instant di leen woo nag jour lendemain Korité dañu am 2 jours kermesse 3e jour concert la quoi concert ñu woo artistes yi ñoo Oji MSG ñoo Mor xam nga ñoo wël booy gars yi ñu leen di woo événement bi den si am nañ tamit ñoo xam dañuy den si événement bi dañuy ñëw den si événement bi quoi muy waa Before Dance ak yeneen gars yi ku lim da ngay juum daanaka mooy loolu noonu ñu ngi pare daal loo xam ne tey jii lu am doole lay doon daal tey jii BVG tamit bu mag bi mi ngi préparé ay dil maanaam septembre le 5 septembre ñu ngi préparé dil bu am solo ci din part bi amul fenn mooy loolu noonu ko gars yi wéet quoi benn instant leen wax tamit gars yëpp nañ pare dil bi du dil bu ndaw tamit ñu ngay préparé xam nga di jox gars yi tamit rendez-vous quoi lendemain Korité ñu yoole ko 72 heures la quoi 72 heures bi nag neen lay demee maanaam premier jour bi kermesse la deuxième jour bi kermesse la troisième jour bi concert la quoi noonu la demee entrée bi nag seerul 1000 francs la gaa teew am na yoole ko mu neex quoi leen wax nag leen joxaat rendez-vous BVG mag bi King Kaayam ñu ngi préparé jël bu am solo quoi 5 septembre ñu ngi waaj jël benn petite part bu am solo di woo gaa yi waa Kër Massar comme ni ñu ko doon defee rek waaw doole Kaayam rek mooy loolu noonu saa buñ teewee rek gaa yi xam ne teew nañ quoi benn instant di woo gaa yi nag waa Daaru Musse yëpp ñu ngi leen di woo quoi si jël bi ñu ni BVG bi leen wax nag waaw soxlu ñu benn coow xam nga gaa yëpp nañ ñëw si jaam ak salaam xam nga feete affaire bi si jaam ak salaam du jeex si jaam ak salaam quoi kenn ku na dem après nag yeneen dili si kanam après tamit dañuy gën a yoole rek te Kaayam moom tey jii dañoo pare pour yëngalaat game bi teewaat game bi aj ko si kaw mu ni BVG bu mag bi yëpp pare nañ pour game quoi te incha allah rabbi lu si kanam daal raw li bët quoi benn instant mooy loolu. salaamaaleykum gars yi man la Roger BVG waaw neen bi gars yi xam nañ ko quoi waaw comme sama période lu mu ko tegee rek waaw lu mu si doole moom lu ndaw rek laa si doole waat quoi waaw ku xam BVG moom la moom Kaayam la quoi noonu la demee mais avant ma wax lu tout damay xam fu may tëlee quoi mais Luc Salam laay sant ba pare quoi Luc Salam champion la quoi waaw grand bu am folo ngi noonu grand bu am lu muy jóob daal billaay li moo tax daal bu taxoon lii du am quoi mais Luc Salam dundal quoi maa ngi lay ñaanal loolu daal maa ngi lay ñaanal mais tey si maa ngi jógee dugal sama koñ waa Darou Missel cat ba cat fu mu leen woo ñu wuy si ma waaw te maa leen jox rendez-vous nag maa demee Korité xam naa fu mu leen woo di ngeen ma wuy si waaye mais ñoo leen waa BVG moo aye Roger BVG moo aye ñoo leen gars yi ñu gémb ko mu neex daal waaw gars yi bu leen ko raté nag. salaam gars yi jigéen naa leen di leen nuyu ku nekk ci trop sa waaw 72 heures bu métti la ci temps bu métti xaar te waa mini BVG ñoo ko aye ba léegi damay naan waa BVG ñëpp ko aye sax 72 heures bu amul fenn 2 jours kermesse ñu ñëw làbbali ko beneen jour concert bu amul fenn 2 jours yi kermesse entrée 200 mag jeunes yi 200 grand yi 300 dernier jour bi ñuy kermesse lii concert ñëw dégg entrée kaw di woo gaa yëpp di leen xam woo si yéen ñëpp non violence xamaa rek waa BVG nekkul tëmb di woo gaa yëpp di gërëm sama grand zil mu fay job lu naaj bilaay suñu grand Omar ñëwul sax mais xamoo mooy loolu kon gars yi RVF lendemain Korité quoi mooy loolu man Mora maa ngi ci biir su baaxee yox lañu jëli ko